أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli ci bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal bokk yi ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ gannaaw ba nga xam ne jàngat nañ ak yéen xaaj bu njëkk bi ci diyaafatu samadi maanaam ñu ngi ci téere bii di ad diyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam njàngale Sëriñ Tuuba gannaaw bu xaaj bu njëkk bi jeexee ñu fas yéene tàmbali xaajum ñaareel bi waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla sunu boroom fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na maqaama mi gën a kawe fa yàlla jamono jii mooy dëggal ak wéetal yàlla cib xol ñu bari ci nit ñi danañ génn àdduna te duñu yóbbaale ak gëm ñu bari danañ gunge saay-saay sawara ëllëg wal xiyaadu billah Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla sunu boroom fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad maanaam lépp lu rot ci ab xel loolu dafa wuuteeg yàlla lépp loo xam ne mu ngi rot ci am xel rek xamal ne loola wuute na ak sunu boroom yàlla moom kenn rek la Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na maqaama mi gën a kawe fa yàlla jamono jii mooy dëggal ak wéetal yàlla cib xol ñu bari ci nit ñi danañ génn àdduna te duñu yóbbaale ak gëm ñu bari danañ gunge saay-saay sawara ëllëg wali xiyaadu billah si Laaji Mbàkke ndénkaan yi wér na lool sëriñ alxaaj nee na waxtaan wi am na wum nuróol lool ca xaaj bu njëkk ba maanaam xaaj bu njëkk bi am na ci waxtaan woo xam ne nuroo naag wii ci téere bii waaye bokkuñu nag am na ak wuute tuuti wallahu alam nu jàll ci ndénkaanum ñaareel bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ki moom lépp nanguwul bokkaale wér na lool Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ki moom lépp te mooy yàlla nanguwul bokkaale yàlla mi moom lépp nanguwul ko bokkaale Sëriñ Laaji Mbàkke ndénkaan yi wér na lool wallahu alam yàlla sunu borom saan ci dégg topp nu jàll ci ndénkaanum ñetteel Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na yàlla mi moom lépp boo ko joxee ab cër ci lépp du nangu ndax moom xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi moom pas-pas yi ak wax yi ak jëf yi laa ilaha illa huwa waxdahu la sharika lahu laa yaxfiru ay yusraka bihi boo ko mënul nag nga takkook tuub ak yéene bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na yàlla mi moom lépp boo ko joxee ab cër ci lépp du ko nangu moomam xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi moom pas-pas yi ak wax yi ak jëf yi
lii lépp yàlla moo ko moom. laa ilaha illa allahu waxdahu la sarika lahu laa yaxfiru ay yusraka bihi boo ko mënul nga taqoog tuub ak yéene. sëriñ bi nee na boo mënul lool na nga taqoog tuub ak yéene. sëriñ Laaj Mbàkke ne ndénkaan yi wéeru na lool. wallahu alam. yàlla suñu borom sax nañ ci dégg ak topp. ndénkaan yi dafa jëm ci tawxiid, dañuy jàngal wéetal yàlla suñu borom. sëriñ bi moom léppam dafay wéetal boromam, no bàyyi ci xel bu baax.